ne tey ci ajjuma ji nga julli tàkkusaan ba pare allahumma salli ala sayidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nga def ko 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru juróom-ñetti fukki at. allahu akbar. mais sëñ bi salaatu ala nabi. salaatu ala nabi mu mën doy na waar. maanaam nga xamante ni juróom-ñetti fukki atu salaatu bàkkaar sunu borom da la koy jéggal. fi ne boo ko defee ajjuma ci guddi comme tey nga def ko ci tàkkusaan bi loolu lay def waaye ajjuma ci guddi ñeenti téeméeri at yoo xamante ne nii ci bàkkaar lañ la koy jéggal ci ñeent fukki ci 80 salaatu ala nabi. maanaam li nga wax léegi nga def ko maanaam guddi aljuma. allahumma salli ala sayidina muhammad waaw nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nga di ko def 80 fois 80 fois boo jullee tàkkusaan ba pare. waaw ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans nga def ko guddi aljuma 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru ñeenti téeméeri at. allahu akbar. léegi loolu lan nga ko mën a amee ci lu dul salaatu ala nabi te salaatu ala nabi nangu na nga am jàpp def ko nga ñàkk am jàpp def ko waaw moom salaatu ala nabi te mënoo julli te jàppoo. déedéet